العالمين والصلاة والسلام على نبينا وسيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله بلغ خلاف إدارة إن شاء الله بلغ أحكام الجنائز muy a cheikh amba ci genn adina da wax ni ci yoy moy joy ku genn stay ki joy nekul ayu wala ay kewetu wala ni ay joy xol la wala ay romo ni sotteku do l'islam ay ko ne dagan na ya hadith wax min sayyid imam bukhari rahmatullahi alayhi min hadith anas ibn malik radiyallahu ta'ala anhu anas day ne timé dama sa ñew set ben ab ñu di wax sayyid al khayl mu ne kon goro ma mu ne kon ki kon mbokum jaawal ci ibrahim ya ne ko do ñu di ali salatu wassalam ñu mi jaawal moy ko xam ni mo ñom ñoo bokk nam ci ben jigeen ne ne yeen sa sa bam ñew mu dal di japp xala bi dal di ko fon tax ko ci bokk na dañam bi mais dana su ñu dal dugg si ba ñu ñëw fekk xale bi mel ni ku nekk ci sukuraat mais ma gis ñaari ba yonte sallallahu alayhi wasallam nga xool ci sa ci rongal ak am na ci mbolo mu ñu andal na kenn ci sahaba ku ñu abdurrahman ibn awf radiyallahu ta'ala anhu mu wax yonte bi yalla sallallahu alayhi wasallam ya yonte bi yalla ndax da ngay joy ku faa sa doom yi di ibrahim di genn adna nga di ko joy yonte sallallahu alayhi wasallam wax ko ne ko je rom nga ñi sorté ko ni di joy ki wé di joy yé di chaal di joy ñaka mu ndamal yalla minako innaha rahma minako yermande rek yalla def ci xolof jaam bo xamni ni sayu dañu di xol wañé ko ci mom lolu man na ngi lolu man na tour ay nekku ne mu ko yëmi chaal wala ñak gal lo wala yalla minako innal ayna tadma minako rom nga dañ mom dañ sorté ko la bëti dañ ñu xol wala ñu rom nga ñu wala xol way xam xol bi tam dana ci am jaxale ay wala na qulu illa ma yudi rabbana min ko ñun di ñu wax genn genn ka di ko wax nur wax jox na lay gëreem borom bi subhanahu wa ta'ala ne wal inna rabbaka ya ibrahim wal mahzunun min ko ya ibrahim ya ngi dem de way am nañ jaxale ak metti ci xol ci dem gi ngay tak dem gi ngay dem wala tagal ko ngay tagal ko ñun dal mi ngi xey won ci xey xabo ki rabba do ñu ci sallallahu alaihi wasallam genn arina muy ibrahim mi xamna ci doon baa amon ko ci ben jaaw mu ñu ci le mari al tutiya ba tay na ci benaade so xol ci sahabu ibn zayd radiyallahu ta'ala anhu moko sallallahu alaihi wasallam wa rahmatullahi alayhi muy wani ci sallallahu alaihi wasallam ki benen xew xew bo xana bokku rek bo muy kenn ci doom yoonte bi jigeen yi ba amon na doon ñu nekk ci sukura ñu zainab la ba doon ñu nekk ci sukura mu yoni ci nabi sallallahu alaihi wasallam ko la bëgg na nga ñew ñu zainab dal dem na ko waxe nga ñew te nga defal ko delo ko ci yalla amon ko na ko lim may woy do muy doon febar non ba doon ci sukura yalla moko joxon te su ko jëri tam lam mom la jël yalla nak lepp lu doom adam am mo xam ci wala mo xam ala mo xam ak dund lu nit meuna am wala ko jox bis bu ko soxlay dañ dina ko jël nañ ci dajé nak ñu suñu war ga mo ko jël ñu délo ko ci anam bu ko rafi dé and ak gëreem ko ci dagum na and ak gëreem ko ci baax wa bu ci ci ara bu ci rafa te won ko na koy dam so né ko mo muñ ñi dem délo ko xam ci yalla ban daw ni ñi wax lolu soxna ci soxna ko délo ala wa ñu wara bëgg na nu mëna japp mu bay bu ñew nena ba ndaw ñi wax na yunus sallallahu alaihi wasallam atira am yunus sallallahu dal li jox and ak ñen ci sahaba yi bokku na ñeñ ku melni sa'd ibn ubada bokku na ñeñ ku melni mu'adh ibn jabal bokku na ñeñ ku melni ubay ibn ka'b bokku na ñeñ ku melni sayyid ibn sabit ak ñeñ bokku na ñeñ ni jox nga yunus sallallahu alaihi wasallam mu seet ci setam bo xamne dafa febar mu setam bo xamne mu ngi tigge ci kenn ci doomi jigeene ni ni fer wa son lor sukura ko ñu dem seedi ko ma ko sama ne ba yegge yu zaam da ñu dal yeeng ci xal dal di ko jox mu dal di jox xal te ko ci ayu ko tiego wa ma gis xale bi da ra ko mi ngi ci bo bo jekkal ko na
mi doori ci sukurat ñun saxa mu ko tii melni koy bambaale waaye neena ba ma xoole ba ñaari ba yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngee sotti ay rongañ neena ci la kenn ci ñun muy saxdu nooba dama yaa rasulallah ma haada mais bu yonente bi yàlla rongañ yi ngay sotti lan la xanaa li mu ko bëgg a wax mooy xanaa terewu lañu woon ñii jooy gu dee yonente saxa ne ko haadi rahma mu ne ko lii rongañ yi sotteeku nii yërëmaan ne la koo xam ne nii jaamaha allahu fi qulubi man shaa min ibadihi yàlla moo koy def ci xolof ko neex ci ay jaamam dellu ko ci tewe ne ko inma yarhamu allahu min ibadihi arrahama yàlla ñi muy yërëm ci ay jaamam mooy ñi nga xam ne dañuy yërëmi yàlla ñi muy yërëm ci ay jaamam mooy ñi nga xam ne dañuy yërëmi ci ñaari ahadis yooyu yëpp li ci moalif rahmatullah alayhi nam mooy wane lislaam dagalan na sotti rongañ ngir njàqare wala ngir tiis tawat nañ lu mel ni déet am maa ngi wax nag ak di kébeto ak di wax yoo xam ne day wane ni bii gërëmu dawalub yàlla kotel maalik radiallah taala anhu yonente saa sallam ñu ko wax mooy rongañ danañ sotteem wala dina si am njàqare waaye la ngi ñu di wax mukk lu loo xam ne day gërëm la yàlla wax bii gërëm la yàlla mooy dal na nga inna lillahi wa inna ilayhi raajiun allahuma ajirni fi musibati haada wa axlufni xayran minha kàddu yooyu noonu wala yeen yoo xam ne ni yooyu kàddu boo xam ne dafay delloo ci yàlla wane ne gëm nga dawalu yàlla te itam nam nga ko te itam di la yàlla joxoon jël ko dama koy delloo ci xam ne mu gën a rafete moo xam soo ko mën a wax ci làkk bi nga yëg naa sa wax muy arab moo gën benn làkk war moom waaye soo ko mën taxaw itam fexeel nga jëf wala nga wax joo xam ne day wane ni gërëm nga dawalu yàlla subhanahu wa taala mooy inna lillahi wa inna ilayhi raajiun yàlla moonu moom ci moom la ñuy dellu lu nu am itam yàlla moonu ko jox bis bu ko soxlaa dana ko jël si waaw yàlla lislaam daal dagal na sotti rongañ wala njàqare xol ngir aw tiis wala naqar wàcc sa kaw waaye nag dal bul ci kon ngay wax mukk loo xam ne nii day wane ni yow gërëm nga dawalu yàlla wala ànd la ci loolu yàlla bii nii wa parce que yéen a muñ ko loolu moom lislaam daf koo araamal am maa nag jooy sotti ay rongañ ngir lu mel noonu wala mettitu xol ngir lu mel noonu moom lislaam dag la nag na yàlla fi dëgga di ñëw maa kaw allahuma salli ala muhammad wa sallam.